de la République Macky Sall. Le jour où j'ai démissionné. Mais humainement en tant que moom président Macky ak yow Mary Teuw. waaw dama le jour bi ma démissionné parce que bind naa ko ci suba. ci guddi à 21h et quelques mu tontu. seen dernière conversation naka la demee ñu tëjee foofu. non amul conversation dama bind lettre la bind démission yónnee ko par mail ci guddi mu tontu ma en prenant acte de la démission. d'accord boobu ba tey nii jokkoo leen. jokkoo jéemu la seet si. yónneewul ay émissaires. si am na kenn ku ñëw ci man. ok leeralu ñu foofu. waaw kooku naka la demee. 10 jours avant le remaniement ministériel bi créé le poste de premier ministre. Amadou Ba. waaw am na kenn ku ñëw ci man kilifa bu mag ci foofu ni ma naa ñëw dugg ci gouvernement bi pour jàppale ko ci 3e mandat bi. waaw. ma ni ko loolu rëy na di révélation la. ma ni ko nil président man su ma naree dugg ci gouvernement il faut condition yi tegu. yan. Première condition na déclarer publiquement que du def 3e mandat. waaw. Deuxième chose na woote pour un gouvernement d'union nationale loolu de su amee mun na am ma dugg ci gouvernement. mën naa am. waaw mën naa am mais su amul loolu moom. boobu ban poste lañ la doon proposé. non non waxul poste. waxul poste. luñ la tontu. dafa ni ma président 3e mandat moo koy gagné. ah. loolu la ma kooku wax. kon bañ ko nasee yàgg na. loolu la ma kooku wax. te doo ma wax ma ne que nag te doo ma waxee kan la rek. du ma xam nga nag. xam nga nag quand même. ku dox ci sutura ñëw seet si la. doo ko kii. ku ne professeur mais yaa ma posé question ci corps la ñu nekk. xam nga corps li ñu nekk corps moo tax ma wax la lii. kon am na lu kon yow xam nga dara déjà 3e mandat. kon yow xamoon nga ne Macky dina Macky wala yow xam nga te gëm nga ne Macky dina posé waat une 3e candidature. boo sukkandikoo si kii mu yónni. gis nga yow liiruloo xanaa li ma bind. war nga liir li ma bind. après le 31 juillet. ci sama page Facebook. defe naa liir nga ko. waaw am na lu ma ci liir mais liir ma lépp nag. waaw defe naa soo ko liiree rek di nga xam. mais xamoon nga xam naa lu bare. exactement ci sama xalaat sama analyse parce que man damay bind du léegi nag laa tàmbali bind de. bind naa depuis longtemps. depuis longtemps mais ay pseudonyme laa doon jëfandikoo. donc kon loolu moo tax ngay insister ci carte électeur yi parce que xam nga ni 3e candidature bi c'est déjà acté. donc non, solution non pas nécessairement. solution bi juste carte électeur la pour voter contre. non ñun carte électeur bi c'est fondamental parce que dañu gëm ni mun nañu daaneel nguur gi. d'accord parfait. dañu ko gëm et dañu gëm ni carte électeur bi mooy daaneel nguur gi. d'accord et puis professeur sax jàngat nañ ko ci say début ci début wax ji ba rinkum bi ñëwee daan nee nga li Macky wax bettu la donc lii mun nañ koo jàngatee que ni xamoon na lu ñu xamoon. donc fii la jotaay bi di buuree professeur. yegg nañ ci cappaandaw bi parce que sàlleen bi dafa war a reere sàlleen bi dafa war a reere. wax ji yegg man nag ceeb bi mooy sama problème instant ceeb bi rek wax ju gars yi nee nañ wax ju yegg dafa ko moom. waaw Aïda. waaw dafa mel ni professeur ma dugalaat question wala ma doon. mais Kébé Aïda fi mu ne nii man dama suur fi mu ne nii. li ma fekk fii du benn de. fi mu ne nii moom yegg nañ ci cappaandaw. xam nga candidature président man bu mu tegee gouvernement avril 2019 laa xamoon fu mu jëm et ça je vous l'ai dit je l'ai écrit chronique d'une succession inachevée da ngeen ko lire ci page Facebook chronique d'une succession naroon naa ci dégg sax temps bi du ko may mais daanaka